Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. boobu combat nan nga ko gisee. muy combat bu jege sax le 4 avril combat bu jege ci diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers mën naa ne fi mu ne nii ku parewul woon ci ñoom ñaari mbër yi dootoo pare parce que tey la ñaata tey la 17 su ma juumul. 17 loo ci dolli rek samedi dimanche yi bokku ci doo ko entraîné kon dèjà mën naa la ne li ci des moom ay 19 jours ci des ci li ma xalaat muy Ada Fass Lac de Guiers Ada Fass nag nekk booy bi nga xam ne maanaam day nax ñu bëri ci boo ko xamul wala xamoo sport da lay nax parce que noonu nga koy gis ni mu toll dooleem da ko ëpp moom Ada Fass te it yaram bu baax la yor macha allah mu baal ma ci kàddu gi yaram bu baax la yor maa la wax lii te it bëre ba foo ko takk passé na ko parce que ñi ko jàngal bëre la buñ la nee soose xam nga ko soose bu Fass xam nga ko buñ la nee cuuj xam nga ko ñaar ñooñu donc ku ñu jàngal bëre soo mënul bëre rek dootoo mën a bëre muy cuuj ak ki nga xam ne mooy soose. ban. tey bon Lac de Guiers bu fere bu wow koŋ la ñu war a gis Ada Fass tamit mu ñëw ñu gis Ada Fass bu wow koŋ bu pare. da war a dem Ada. non Ada du xaar lu muy xaar du xaar Ada lu ko xelam may rek mun na ko def ci combat bi lu ko xelam may laa la wax de mun na ko def ci combat bi. ñoom ñaar bu ñu xoolee seen poids yi tolloo. non poids xam nga poids du doole. poids ak force bokkul. poids ak force bokkul comprendre nga poids ak force bokkul man mosuma mat 95 kilos mosuma mat 95 kilos 93 laa doon nekk comprendre nga sama combat yu bëree bëri 93 laay nekk mais boo xoolee bi may daan Souley Diop ëllëfil moom mu ngi nekk 118 kilos mais bi ma ko téyee dama ko maîtriser njoon bi may bëreeg moom mu ngi nekk 127 man ma nekk 93 bi ma ko jàppee dama ko maîtriser gars yi dañuy jaawale poids ak doole bokkul doole sidit la ak yax force intérieure loolu mooy doole. est-ce que Lac de Guiers war na mën a bàyyi Ada Fass mu dugg ci surface am di bëre. waa xam nga bëre la te tey Ada Fass dafa mokkal pom bi torop dafa mokkal pom bi bu sérieux woon bu gënoon a sérieux sax bu gënoon a sérieux dinañu xam ne mbër pire la bu gënoon a sérieux mbër waadaa ngi noonu. barke Rasulullah mbër pire bu gënoon a sérieux mbër pire a ngi noonu parce que benn am na talent bëre lool yaram bi dafa mokk ci bëre comprendre nga te it yaram bi dafa baax dafa mën a am doole kon woy la problème te itam buñ nee Ada Fass tey muy jóge fi nga xam ne mooy Fass Benteñe parce que foofu la dëkk ñoom Mama Sonko yi nekk fa ñoom Djili Mbaye nekk fa ñi mu war a recruter ñoom ne leen grand père maa ngi nii mais ñooñu waru leen a bàyyi ginnaaw Mama Sonko Ada Fass waru koo bàyyi ginnaaw Djili Mbaye bu Fass waru ko bàyyi ginnaaw
ba ci Tafa Gueye numéro 2 parce que foofu ñooñu foofu lañ juddoo ci côté lambu Joola comprendre nga foofu lañ juddoo moom Ada Fass fa la juddoo ci kanamu gaayo la juddoo ñooñu da leen a war a jël ku mel ni Mama Sonko daf ko war a jël foqati ko taf ko ci wetam comprendre nga parce que dañu naan kii ni ñu koy waxati sax du doy da nga koy boole ci sa bopp Mama Sonko boobu comprendre nga mu jëli cuuj tamit cuuj daf ko war a jege jëli lool taf ko ci boppam ñooñu donc doy nañu léppi làmbam làmb laa la wax de supporter ak ñi lay jàngal bëre ak ci ay entraîneur bokkul entraîneur ak ñi lay jàngal bëre ak ñi nga xam ne ay supporter lañu bokkul supporter à part la mais ñi lay jàngal bëre nga xam ne ñii dañ lay jàngal bëre ñooñu da nga leen di fonk da nga leen di récupérer. Ada Fass est-ce que war na mën a jàppante jàppal ma jàpp si digganteem ak Lac de Guiers. pourquoi pas Ada Fass nekk xale bu ndaw entraîné boo am doole mën a bëre lool lu muy ragal amul xalaat jàppal ma jàpp bëre waaw jàpp bëre waxuñu jàpp taxaw jàpp bëre te Lac de Guiers tamit bu ñëwee mu joxe. ñu xool boo xam. ok kon Lac de Guiers dafa war a mën a wane lu leer si digganteem ak Ada Fass mën a relancer wu. waaw mais Lac de Guiers bu wane wut lu leer fan la jëm. bu wane wut lu leer fan la jëm moom bu wane wut lu leer fan la jëm xam nga tey jii nga nekk mbër xale ñëw ci sa kaw te mu leer la ne yow yaa ngi ci sa digg mbër xale ñëw ci sa kaw moom tamit ne bëgg a foqati sa place kooku noo war a def. da nga war a wane sa bopp waaye est-ce que ci ki muy wane boppam kan la Ada Fass booy bu mën a bëri la. mais gis nañ à chaque fois buy communiquer fuggul lay communiquer ay Lac de Guiers mënuma ëpp doole Lac de Guiers dama koy fekk fu mu nekk jàpp ko duma ko daan ko est-ce que war na mën a samp jaaga jëflante ak Lac de Guiers. waaw xam nga nag combat day tollu foo xamante ni il faut coow li bari. il faut wax bari waaye nag boo ñëwee ba ci géew bi nag day am stratégie yoo war a bëree. su fekkee ni waajal ne doxal ci kawam marsal ci kawam xeex ak moom xeex bu métti Sonko daan ko loolu nga war a def su fekkee dañ la ne waa ji bay xaar ko mu ñëw loolu nga war a def su fekkee ne waa ji dañ la naan xaaral bu nee bërit na ngeen daje nga dajeeg moom loolu nga war a def su fekkee dañ la ne waa ji yoot ko ndànk boo ne ko kircim téye ko bu mu dëgër nga doog a bëre loolu nga war a def su fekkee dañ laa préparé laa wax parce que préparé la ci làmb ak maanaam entraîné la bokkul comprendre nga parce que préparation tey mooy dama war a bëri ak Khalil kan mooy Khalil d'abord man xam nga ma xam nga samay foor mais xamoo fooru Khalil léegi nan nga war a def fexe xam foori Khalil préparé ko ci comprendre nga loolu à chaque fois ñu bëree bëri xamuñu ko mais mbër buy dem dafa war a fekk mu pare nag buñ ko la koy wax du question pare ci doole yëpp mentalement li nga war a yóbbu dafa war a leer nañ li nga war a bëre mooy dafa war a leer nañ. ñu gis Ada Fass bëre bi gaaw na Lac de Guiers naka la war a recevoir Ada Fass songum Ada Fass. non Lac de Guiers moom loolu du ma ko wax loolu kay moom Ada Fass laa ko naan na gën a boyal taal bi rek waaw salañ yi na gën a bëri rek mais Lac de Guiers moom du ma ko wax dara parce que Ada Fass laa bëgg mu daan mooy sama rak. mën nañ gis combat bu gaaw. mën na nekk combat bu gaaw mën na nekk combat bu gaaw a gaaw pourquoi pas mën na nekk combat bu gaaw a gaaw. Franc ak Eumeu Sène taxaw na. Balla Gaye Siteu yooyu taxaw nañ foog naa su ma juumul ak yeneen i combat. ñu ñam ci tuuti rek. ak yeneen i combat sax. Franc Eumeu Sène Eumeu nekk sama génération moom Eumeu Sène ma xam ko bu baax comprendre nga xaw ma ko ndànk mokk nañu siim nañu comprendre nga muy bëre koo xamante ni tamit. lamb de ko wuyu si moom Franc mu nekk xale boo xamante ni dafa jàng bëre comprendre nga nekk na équipe nationale comprendre nga te ragalul te telewul xeex te it day bëre stratégie lay bëree bëreewul maanaam damay ñëw rek patam déedéet stratégie lay bëree stratégie nag ko mbër mu nekk équipe nationale am doole préparé ba pare di bëree loolu maanaam su fekkee ne yow da nga ko jël war nga xoolaat bu baax a baax moom Eumeu Sène parce que tey amul droit moom Eumeu Sène ci combat bi poqtaanam bi Franc di ko gis du yoon parce que tey Franc su arbitre sifflé day sekkatal Eumeu Sène
da koy sëkkatal fermé dox sànni ko ku mais lépp lu mu ci jublu mooy bëgg Eumeu Sène déclenché laaw mais su Eumeu Sène buy laaw di ñibbi. Eumeu Sène buy laaw di ñibbi. buy laaw di ñibbi amul droit sax yëkkati loxo di laaw amul droit boobu li mu war a def fermé rap di xeex arrêt gauche ci biir mais amul droit di laaw wala mu naan day laaw ay crochet long déedéet parce que ki muy bëral la ni muy taxawee dafa baax moom Franc te it ni muy nuuroo dafa doy waar. stratégie la war a bëre. stratégie la war a bëre moom Eumeu Sène. mën na daa ko bëre Franc. non Eumeu moo ëpp ay qualité bëre moo ëpp ay qualité bëre mais kee mën na quoi parce que bëre bu wóor lay bëre. mais Eumeu moo dàq bëre. lan moo leen différencier bëre Franc ak Eumeu Sène. non bokkuñu Eumeu Sène bëreetul léegi sax bëreetul léegi bu ma la nee bëreetul léegi nag dama koy net ci sama bopp parce que dañu bëre mbapat lu bari mais loo ko jox mu wecci la te yenn saa yi mu wecci la boo dolli la yenn saa yi tamit nga jox ko mu wecci waat la ba tolloog yow dafa mën pomi lool daf ko mën lool sax. combat yooyu ñëwagul xam naa bu jege see diñ ci gën a waxtaan incha allah comme li ñuy wax lu duuf ci nag li xajul ci cin li maa ngi lay kontaanee di la jaajëfal bu baax a baax. waaw di ñaanal nag mbëru Bawol yi xam nga comme ñun amuñu lu dul Bawol dañuy ñaanal mbëru Bawol yi am na ñu ci am combat su ma juumul am na ñu ci am combat su ma juumul ci mbëru Bawol yi mbay guy gi am na combat waaw mbay guy gi moo ko kële nuñ koy waxati sax. Quensi waaw di ko ñaanal yàlla may ko ci ndam lu sedd guy moom mbay guy gi sama rak la. te tamit nit ki maanaam bu fekkee ni maanaam dafa am bés te nekk sa rak da nga ko war a ñaanal bés bi mu jëm yàlla may ko ci ndam parce que man loolu laa gëm te loolu laa xam yal na ko yàlla may ndam ci combat bi mu jëm moo kuwen si mbay guy gi yàlla may ko ci ndam bu baax a baax a baax. di ñaanal tamit ñi nga xam ne comme Mor Kankan amagul combat Ndiaye Tine Kewel comprendre nga Sal Bambey comprendre nga ñagas comprendre nga ak carrière bu ma limee ñooñu rek ak Tapha Tine tamit yàlla may ko combat tamit parce que amagul combat ñu ngi wax moom Modou Lo mais taxawagul kon da nga koy ñaanal mu am waa Bour Sine tamit comprendre nga da nga koy ñaanal mu am combat ñoom ñëpp di ñaanal Bawol yëpp mbëri Bawol yëpp daal ci kattanu yàlla ku ci am combat yal na la yàlla may ndam ku ci amagul combat nag soo amee combat yal na la yàlla may ndam maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. di gërëm tamit sama waa dëkk muy waa Réfane waaw wuli nag wuli sama rak wuli jàllaabi la ma war a jox mais boobu ba léegi nag damay xaar mu dal xam nga man moom comme man maa liñ naan ku bokk ci gétt gi naan ci meew bi laa comprendre nga man damaa bokk ci gétt gi te dama war a naan ci meew bi jàllaabi laa koy ñaan jàllaabi la ma war a jox comprendre nga parce que wuli dama ko yar man maa ko yar maa yar wuli comprendre nga Mbaye Diouf numéro 2 la doon xam nga loolu man maa ko yar léegi nag xam nga man sama ginnaaw dafa naqariwul sama ginnaaw moom naqariwul parce que ñi jaar ci sama ginnaaw dafa bari lool ñi jaar ci man dafa bari moo tax jàllaa bi rek laa koy ñaan sama goro la tamit parce que ay doomam ñu ngi sama kër macha allah muy Gaston ak Marème ñu ngi sama biir kër jàllaa bi rek laa ko ñaan kese ñaanuma ko leneen di nuyu nag Firial Café tamit Firial Café presse maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp daal bàyyiwuma kenn maa ngi koy ziar ñoom Sada maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax ay ñoom Matar bàyyiwuma kenn daal ak waa Medina bi yëpp bàyyiwuma kenn